xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Mimi Touré di actuel haut représentant di président de la république daal dina yëkkati ay kàddu daal di teggi tuuma jëmale ko ci coowal usurpation de fonction bi nga xam ne kookee di Jérôme Bandiaky moo ngi ko ciy tudd si li ni mel kii di Jérôme Bandiaky mi nga xam ne moom moo nekkoon bras armé président Macky Sall ginnaaw ba fi président Macky Sall jógee bañ daal di koy teg loxo ba ko doyen des juges di daan auditionné jëmale ko ci fond dossier bi da koo xamaloon ko ne moom fonction agent de sécurité la te dañ koo jébbal akub visa de fonction te akub visa de fonction balaa nga koy am faaw nga daal di nekk akub agent de l'état si li ni mel nag Jérôme Bandiaky lu mu tontoon doyen des juges moom mooy que ne ginnaaw ba mu daan nekk agent de sécurité di doon garder Mimi Touré ak famille bi ne fu mu dëkkee woon dafa sori woon lool ci centre ville bi ndax ne Mamel la doon jugee di doon ñëw ci centre ville bi ngir mën a garder Mimi Touré ak famille bi ne si li ni mel nag la ko Mimi Touré daal di xamal que ne mun naa def akub demande bu ko defee mu wutal ko akub visa de fonction ci centre ville bi bu ko defee déplacement bi bañ a daal di métti lool. ne ginnaaw si li ni mel la def akub demande daal di koy jébbal Mimi Touré kooku daal di koy wutal visa de fonction. donc ne fu mu jëlee visa de fonction boobee bañ ko ciy tudd usurpation de fonction ne ci Mimi Touré la jugee woon ginnaaw ba mu fi doon nekk premier ministre ci réew mii di Sénégal. ginnaaw ba xibaar boobee jugee nag Mimi Touré yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko si li ni mel kii di Mimi Touré ne lu tolloog fukki at ci ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre de la justice ak premier ministre ci régime président Macky Sall ne Jérôme Bandiaky moom moo nekkoon agent de sécurité am te ne li ni mel moom moo sababoon état bi jëloon akub kër daal di ko koy jox ngir mu daal di koy jege ngir daal di koy gën a mën a sécuriser ndax ne fonction yu mu doon occupé ci réew mi di Sénégal moom moo sababoon ñu daal di koy jox visa de fonction boobee. nee nag moo Jérôme Bandiaky amul benn pratique bu douteuse bu daal di jaar seen diggante ne agent de sécurité am la te foofu la daal di yem. nee nag am na ñu jéem a tas ay xibaar di jéem a lëndëmal xelu Sénégalais yi waaye nee na Sénégalais yi daal di xam que ne lépp lu ñuy wax manipulation la ndax ne musta laale wala mu taqee ci lu lëndëm daal di ciy ànd ak Jérôme Bandiaky. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.